أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim nu ngi ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko moom sëriñ Alxaaji Mbàkke ba mu yeggale ay naalam ci barkeb sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara la bismillah yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na ku wopp ganug yàlla sunu boroom la le feek wéragul bés bu wéree dana ko yëkkatil jëf ju tol ni jëfi juróom-ñaar fukki ñu dee ci xare bu wéree mel na ni kuy door a juddu bu faatoo nag tàbbi ajjana ci ludul xisaab yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na ku wopp maanaa ku feebar am na ñu bari ñu ragal feebar waaye léeg-léeg tawat dana nekk nattu wala am sunu borom bu la tegee tawat léeg-léeg mu bëgg a yëkkati sa daraja wala mu bëgg a dindi dara ci yow mu bëgg a séppi say bàkkaar wala sax mu bëgg a dindi dara ci yow nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon ku yàlla teg tawat yàlla na la yàlla wéeral waaye nag tawat joojee bul ci jàmbat na nga sant yàlla te ñaan yàlla mu teggi la ko te nga xam ne yàlla mi la ko teg am na lu tax mu teg la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wopp ganug yàlla la ganug yàlla sunu boroom la le feeg wéragul rek ganug yàlla nga bés bu set dana ko yëkkatil bés bu set yow moom yàlla dana yëkkatil junniy jëf maanaa yàlla dana la yëkkatil jëf ju toll ni jëfi juróom-ñaar fukki ñu dee ci xare jëf ju toll ni jëfi juróom-ñaar fukki ñu dee ci xare bu wéree nag bu fekkee wér nga nag ca tawat ja kon danga mel ni kuy door a juddu maanaa danga set ci bàkkaar kon tawat sax wér loola suñ borom da cee jaar raxas say bàkkaar ba mu set kon nañ ci bàyyi xel te xam ne jaam lu ko dal rek am na lu tax suñ borom teg ko ko nga ñaan yàlla teggal ko ko te bum ca xarab bum ca jàmbat na ca sant lépp mu delloo ko ci borom bi tabaaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom-ñaar ñii seen tuyaaba du dog donte ka ko def sax daa faatu maanaam juróom-ñaar ñii moom seen tuyaaba du dog ba ila yawmi diini donte sax ka def loolee daa faatu juróom-ñaar ñooñu yeen ñoo nekk nii xam-xam bu ñu xamle ki am xam-xam ba noppi jàngale ko bàyyi ko fi ki am xam-xam ba noppi jàngal ci ay nit ba ñooñee mujj di jàngale moom mu faatu wala sax muy dund loolee tuyaaba jooje du dog mukk ndax ñamu jàngal feek ñu ngi jàngale rek loolu tuyaaba lay doon ci moom ak dex gu ñu dundal ak koo xam ne maanaa daa fekk dex goo xam ne daa deewoon mu dundal ko wala sax ku gasub teen ñooñu seen tuyaaba du dog mukk ki def loolu donte sax daa faatu ak kon maanaa ki gasub teen it noonu la mel ak ki nga xam ne daa jëmbat garab koo xam ne dafa jëmbat garab itam fekk garab ga ma ngay dund moom bu fekkee sax moom dundatut donte garab gaa nga fa sax waaye moom tuyaabaam du dàkk mukk ndax jëmbat googu mu jëmbat garab googu ak jàkka ju ñu tabax koo xam ne dafa tabax jàkka bàyyi ko fii nit ñi di ca julli kookee moo xam ma ngay dund wala dundatut ba ila yawmi diini tuyaabam du dog mukk luñ ca def rek daf koy fekk foofee ak kaamil bu ñu bàyyi ak koo xam ne dafa bind kaamil bàyyi ko fi kooku itam kaamil boobu mu bind bàyyi ko fi
fekk ña ngi cay jàng sax ak mu ngi fi loolu tuyaaba ju bari lay doon da koy fekk foofee mu nekk moo xam muy dund wala dundatut ak ki nga xam ne nii dafa yar doomam teg ko ci yoonu lislaam ki nga xam ne dafa yar doomam ci diiney lislaam doom jooju kooku lépp lu mu def ci lu baax rek maanaam sadaxatul jaariya lay doon daf koy fekk foofee ca bàmmeelam wala sax bu dee mu ngi dundit tuyaaba lay doon ci moom. Sëriñ Laaji Mbàkke nee na mel na ni kaamil boo ko bindee ak boo ko joxee lépp ñoo yem donte bindee ko sax nga jënd ab kaamil alxuraan wecceeku ko jox ko sa mbokkum julit mu koy jàng yow ma joxe kaamil boobee feek yaa ngi dund wala nga faatu loolu yiw lay doon ci yow foo mën a nekk dan la fa xel di fekk yaa ki bind bàyyi fi ak ki weccee ko joxe mel ni ñiy jënd kaamil di ko yóbbu ci daara yi lu am solo la ak téere yi maanaam amma ya tayeeg jusu xadd same yi ak yaasin yi di ko weccee ko di ko yóbbul sëñ daara yi loolu am tuyaaba la feek ndongo yaa ngi cay jàng rek loolu yiw bu bari la ci yow. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy julli juróom di woor di joxe asaka di berndeel ay gan kooku day kiy def loolu te di ko sellal ngir jëmme yàlla saa bu faatoo tàbbi àjjana wallahu aalam yàlla suñu boroom saan ci dégg ak topp